balla mom dan nga ko deux fois waye amna lum la wax ci li tv gi la ko wax balla mom waxam len na man la nga def ba dan ko xamna ko balla gay xamna li xew parce que mbirum jappal bayil ay mbok ak yu demene ay badjan ak yoyu nijaay té bu ngeen ci jaaraté té mom wourna ko né di ngeen ci jaarat ndax bo beuriw rek mom do encaisser monine bu tax ñuy wax mon té do siw man sama cassette lamb bu gëna cher beuriwuma ko ak mom koko beurel modlo kasso fum tolo non duma ci wax waxna sank sa mouride mom duma ci waxat 115 millions wa degluma rek deuxième fois bi ya né 115 millions d'accord wa 115 wa d'accord deuxième fois bi moy que mom say ñu beurende sa mom lay balagay beureñ mi ko dal man xalé la won xawmu na ma sen de deug xalé la won xawmu na ma sen sam dama xulo nak sama papa nangam deug ñu dajju wat mu waxat la mom dal ay mburum sen leg bu baax batima bi solno ndox wa bu may daan bobu xalé la mais leg magna xamna ko baax ama sen xamna ko baax ma daanat ko leg na bu gat na combat mu ne lan sey may ni jaay mom dal bu yagge mu ne nijaay mu ne may regal bu yagge sax mu ne mu djink ko dom bi mohammed I don't know pourtant nena nak lamb ji mo ci dakh beure de yeen ñi di beure bal na jappul ne sax seen morom la ci beure non mu ne beure champion la nak han da leena dakh beure la wax non mu ne beure lay wax yeen neena mo leen dakh beure non wax lolu ben ci yow mom ko wax kan ci wa na jël mom dakh beure waaw té mo ngi préparer bopam pour fayeku dé ya ngi rétane ni dé mais balla bayiwul dé balla ndaysan dañ koy ñaané jamm parce que balla day neex lamb ji dé balla non balla ba mu ci lamb ji ñu créer ko lutax nga wax day neex lamb non c'est que lamb xam mom dakoy jox xam rek balla day dafa sax ki quoi xam nga mbeur la man na bëri amna xara té amna mbolo ma sha Allah koy tangal xam nga tay wax balla dafa neex quoi da ngay rébu dan su barki yunt bi kañ nga ko bëgga japp non japp mo kañ balla champion la non balla dan fi champion bu nekk deug fi roi des arènes am fi takusan bu nek lutax nga ne dala don manam dala don daw ya kan mo roi des arènes bang ne daf la don daw motax ba tay jël roi des arènes nek roi des arènes tegum beurek tafatine djugo fa beurek yikini yiki bombardier pourquoi beurek la man te ñoon ñep ko mo ngeena nek opposition pour beurek mais xeyna dala bëggul won wala gis na ne bu beurek yow do am kasse bu ser kan ma sen man mon combat yi gëna metti combat jankep mako beurek ma may seul mbeur bu dug sen bir beurek ñom ñep man may seul mbeur bu no beure ak ñom ñep tegguma ci kenn waaw commencé ko ci balagay la de guerre giriboro mutlo man combat jank rek man sama combat yep metti mu nga mopay combat mais combat yi sog yi saf yi man yep mako beure waaw combat yi der yi deug man wa gladiateur waaw ah balla xamna xawma gladiateur daan nga ko deux fois lool mom leer nako mom wour nako mu indi benen business tek ko bu le pa xalé la won xal balla xalé la won da xulo nak papam mais legui magna mom nak kuko ray lay wour ko numuko waxe kuko ray moy la balé kuko ray lay wour mais du ci man dé loko bëgga def yow way yow la ngay saway kuko ray lay wour dé loko bëgga def ray way yow du ci man lay 5 mère même 5 fenen ki dem da jëflante nak sa copain jëflante yu metté xex ak mom andil koy jafé jafé ci lamb ji waw da jambar dé fofu nak ak rasay ndaysan wi tax bop bi xam bakam bo mu yëngal bop bi ni wo bob gay deug la mon bakko bob la barde nak non entre balla gay bi grand mon bakko bob bi rasay so may rasani mom lay topando secret tito bi mu jakarlok sa way kan si giri sa gay ndela balla gay ndela gay ndey geje way balla gay fils de doubles fils de malifra lion de geje way waw deug la de war roi des arènes ah chum degna rafet palmarès degna roi des arènes dété 2005 la ñew degna ko même champion d'afrique la deg so way fofu la ray bi téné champion d'afrique nga may bolé roi des arènes sénégal la yam mais lim defante giri noko gissé non nice na ko vraiment et puis bañu bëré papa xam nga combat bi vraiment combat bu neex la et puis bañu bëré ba paré fair play bi ci am dama ci contane quoi niñ togué waxtanat parce que lambo ñu ñëp ño bok nday ño bok bay xam nga bu jéxé jéxna man lila d'accord man balagay buñu gissanté da nga yaaka ño bok nday ak bay si xol bi mën na mbalak nak mën na wax amna dangar mais xol bi dara na wacu quoi waxon nako par yag na def na bobu li def na 10 ans xawmo 8 ans je sais pas comprends nga mais bon nit ku bax la quoi ma lima lire ci mom moy amna xet xet xam nga der la xam nga njambar la mais a part lolou lumay gis ni safunte ak mbeur yi kaf retane da nga xamni ki bon nit ku ñak ki ñaan la quoi amul ben problème bala amul problème quoi ma gisuma ci mom bon mais nak suy beuri mom nga sax paré nga pour label yeen ñaar dama nek ci combat bu jexé la wa nañ bay bu mu jex limay wax ci lu ñewugul manam est ce que neena sa xel neena ci xel ga label pour label non man sa way moy luma la wax rek
dama né ci bis né ñaan yalla ma gën ci combat bi suñu paré nak après ñu wax mais nan paré na fi ñu tuggu ci all bi ñepp sekato ma duma ko def ka duma ko def té waaw mais hein batay gis nañ fan yi ball bi mu bëré ba paré mbeur bu ñu wax boy ñaan sekatal ko torop di sarak ñom ñaar seen combat warna mëna néwal non grand contre petit warna am jaaruna lamb bo len ak ak mom waaw boy ña lamb bo len ak ak balla gay lool mom ñep xam nañ ko na parce que fekk effet de premier sax lañuy calculer ñu yek ni du bëre ak mom pourtant ball na gor gor lu hein ball na boy ña defaat yenen effort waaw amna ci droit mu wax mais lamb bo len len ñun ñoo wara may xalé sens am amout lo jaadun way jaaduna yep ay combat jaadula mom ñun grand contre petit nañ bëre suñu bi rek lamb ji nekk ñu wax xalé yi ñun dañu may sens dañu may xalé sens mais dañu gis tam lamb ji melni revolution bi pikine la jogé ren gis nañ ama balde boy ña ñu ne vip am nañu ay gan té ñaar ñu lañ cité lool noko dégg tyson de wa batay mom mu ngi ci yoon bi mais lool wa yexina wala yexina mais lool no gisé pikine bobu ni ni dugg rek sarax ngeul gëssam pikine mo ngeul gëssam ay speaking tamit mu ngi ci kaw hein waaw waaw lool lepp nak ma jik nak na ma jik na ñoo and ak man ma dem arène nationale ba nga pikine nord nga pikine waaw waaw bamba je emerson war fa beure le 28 juillet mu dugat pikine inshallah ci carton du dug pikine waaw roi des arènes ci carton yalla effet bu sedd effet bu lamb la mak bombardier lamb la sentu wun ci ay waxu neexalaté muy noy kon num ko waxé emerson bay yaru bi ak retane bi del wax boy ma ngi wax muy mer muy bok golo gi waye mané yoru sax sentir